ñu gën cee faram fàccal waaye su dee jotaay tey bi daal fi ñuy gën a yaatal mooy ci wàllum qiyaamul layli wàllu naafile guddi. bokk na ci mbir yi nga xam ne dinañ ko wax ci naafile guddi sax mooy li nga xamee ne am na mbir mu nuroog moom du ma ne science day digle naafile guddi ndax ñoom gëmuñu lislaam ba koy digle waaye wax nañ ay mbir yu nuroog moom wax ci ay njariñ mbir mu nuroog moom wax ci ay njariñ loolu tamit soobee yàlla dinañ ci ñëw incha allah. kon li ci njëkk nañ xam ne nekkul ne alquran nekkul ne aaya ji rek ci la yàlla dégle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam ak jullit ñi def qiyaamul layli waaye bari na ci alquran ay aaya yoo xam ne suñu borom da ci soññee ci qiyaamul layli di ci wane ngëneelam. bokk na ci aaya yooyu li ñëw ci suratu zariyat innal muttaqina fi jannati wa uyun axidina ma aatahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun. foofu suñu borom di wax melokaanu ñi nga xam ne ñu ragal yàlla lañ di wax ne bokk na ci seen melokaan ya mooy néewaane luñ nelaw ci guddi gi. maanaam bokk na ci seen melokaan yi mooy dañ daan guddi gi dañ daan yow di taxaw di naafile di julli seen borom di rukkoo ak di sujjóot. ñooñu nag yàlla digg na leen ajjana dina nekk ca ajjana ya di fa xéew. kon aaya jooju mi ngi leeral ne qiyaamul layl dafa bokk ci melokaanu nit ñi nga xam ne ñu ragal yàlla lañ. bokk na ci aaya yi suñu borom di wax ci qiyaamul layli mooy li mu wax ci suuratu sajda tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. yàlla suñu borom mi ngi tagg gaa yi nga xamee ne su gudd jotee su ñëpp nelawee ñoom dañuy jug di ñaan seen borom ngir ragal mbugalam ak di yaakaar àjjanaam. nekk gaa yi ñoo xamee ne li leen yàlla jox ci wërsëg dañ ciy joxe dañuy saraxe ak di maye. ñooñu nag li leen yàlla dikk mooy kenn xamul li leen yàlla dencal ca àjjana ci lu sedd seen xol. foofu suñu borom dafa lim leen dencal foofu maanaam lim leen di fayee day mel ne da ko def surprise ci aaya ji ni. kon yàlla mi ngi tagg foofu daal ñi nga xam dañuy jug ci guddi gi di naafila. bokk na ci aaya yooyu li mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratul isra'i wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. suñu borom di diggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na jug ci guddi gi di julli di ko wax ne ko loolu da ci amee ay maqaama yu kawe. dañoo wax ne aay jooju day wane ne julli guddi da nga ciy amee ay daraja yu kawe ci yawmal qiyaam ci àjjana. kon su ko diggalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekku ne yonent bi rek la ko digal waaye da ko digalaale julli ñëpp ñu ngi ci biir. bokk na ci wax yàlla ci loolu ci suratu zumar amman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al-aaxirata wa yarju rahmata rabbi. suñu borom ñu ngi tagg ki nga xam ne guddi gi day taxaw di jaamu yàlla di sujjóot di taxaw di jàng alxuraan ak di rukuu ak sujjóot di ragal mbugalum alaxira di yaakaar yéen ma ne boromam. bokk na ci wax yàlla suñu borom ba tey ci mbirum naafile guddi li mu wax ci suratul furqaan wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. suñu borom mi ngi leeral melokaanu jaami yàlla yu baax yi. bokk na ci seen melokaan mooy guddi gi dañuy fanaanee sujjóot ak taxaw di jàng alxuraan ak di sujjóotal seen borom. kon ñu bàyyi xel nag fanaanee julli suñ ko waxee jubluwuñ ci ne guddi gi doo ci nelaw dara, jubluwuñ ci ne guddi gépp da nga koy taxaw di ko julli, waaye na am daal benn diggante benn partie ci guddi gi boo xamee ne julli nga ko. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam sax nekku ne guddi gépp la daan taxaw. ku def noonu baax na, waaye tamit nekku ne loolu lañ ci jublu. li mu daan def mooy day nelaw njëlbeenu guddi gi, day nelaw ba guddi gi des benn tiers, comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi. mooy soo xaajee guddi gi ñetti xaaj bi mujj ba moom la daan ju ko julli. kon loolu
yenn aaya la yoo xam ne yenn waxi yàlla la lu mu wax ci wàllu naafile guddi. su dee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu itam lu bari la. bokk na ci li mu wax loolu ci xadis boo xam ne Muslim moo ko nettali mooy afdalu salaati ba'da al farida salaatu leyl. yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi leeral ne julli gi gën ci julli yi ginnaaw julli farata yi la yàlla farataal ci yow ginnaaw julli juróom yi julli gi gën ci julli yi mooy julli guddi mooy naafile guddi. mi ngi leer la ci beneen xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la Buxaari Muslim yëpp nettali nañ ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ahabu salaati ila llahi salaatu leyli. julli gi gënal yàlla ci julli yi mooy julli guddi. loolu mooy ginnaaw bi nga xamee ne def nga farata yi julli juróomi su jàllee julli gi gënal yàlla mooy naafile guddi. bokk na ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy ne naafile guddi day far ay bàkkaar comme ni sawara di faree comme ni ndox di fayee sawara. ala adulluka ala abwaabil xayri as-sawmu junna wa sadaqatu tudfiu l-xati'ata kama yudfiu l-maa'u n-naar wa salaatu rajuli fi jawfi l-layl. rawahu Tirmizi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci leeral ne saraxe day far ay bàkkaar comme ni ndox di fayee sawara waaye naka noonu tamit julli guddi naafile guddi day far ay bàkkaar comme ni ndox di fayee sawara. bokk na ci li ci yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam mooy naafile guddi day tax yàlla yërëm la day waral yërmande yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne rahima allahu rajulan qaama min al-layli fa salla. kon mi wane ne kuy julli guddi yàlla da lay yërëm. bokk na ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy ne naafile guddi day taxa dugg àjjana. bokk na ci saw yu gën a rëy yi dugal nit ki àjjana. yonent bi wax na ci ab xadis ne rawahu Tirmizi daal di wax ne yaa ayyuhan naas afshu salaam wa at'imu taam wa silu l arham wa sallu bil leyli wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci digle nañuy nuyoo tasaare nuyoo soo rombee sa mbokk jullit nga wax asalaamaaleykum. nañuy joxe ñam di wax ne nañuy jokk ak mbokk waaye nag nañuy julli ci guddi gi ci waxtu yi nga xam nit ñaa ngi nelaw. loolu suñ ko defee dinañ tàbbi àjjana ci jàmm. bokk na ci li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak ngëneel lu rëy lim ci gis tax na mu yéene ko xeer wépp. am na guddi goo xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa déplacé woo këram jóge këram ñëw ba ci kër doom bàyyam boobu Seydina Ali nga xam ne moom mooy borom këru tamit doomu yonente bi muy Fatima soxna Fatima. yonente bi ñëw fëgg leen ci guddi gi bañ ubbi ñu jàpp ne lu nekk la leen wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen alaa tusalliyaan xanaa du ngeen julli. kon loolu di wane xeer gum xeeroon ci naafile guddi ak yiw wi ci nekk te mu bëggal ko xeet wépp tax mu ciy soññee waxtu wu nekk. bokk na ci li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax li yonente bi li mu wax ci Abdullah ibn Omar. Abdullah di doomu Seydina Omar yonente bi dafa wax ne Abdullah de nit ku baax la waaye nag cey su doon taxawee guddi gi. Seydina Abdullah ibn Omar bi mu déggee loolu nag ci la tàmbali nag li dootul nelaw lu tuuti ci la tàmbali daal lu néew lay nelaw ci guddi gi waaye daal bis bu nekk rek muy taxaw di naafile. yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ni'ma rajul Abdullah law kaana yusalli min al-layl. kon day wax ne Abdullahi daal ku baax la waaye nag cey su doon naafile ci guddi gi. bokk na ci li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy ne guddi gu nekk suñ demee ba guddi gi des ca xaju ñetteel ba suñu borom day wàcc ba ci asamaan su njëkk si. loolu nag waxin la suñu borom di wax naan ana kan moo may ñaan ma may la, ana kan moo may laaj ma jox la, ana kan moo may jéggalu ma jéggal la. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci mbirum qiyaamul layl. li ñu wax ne yàlla day wàcc bi ci asamaan njëkk si loolu waxin la, ndax yàlla kenn du ko melal ci melokaan bu koy nuróoleeg nit, waaye nag loolu day wane ne waxtu woowu daal waxtu wu yàlla di nangoo ñaan la, waxtu wu jàmbi di jegee boromam la. kon loolu lenn rek la luñ doon jukki ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu naafile guddi. su dee ci asalafu saalih mooy dawal bu baax ba, maanaam nit ñu baax ñu jiitu woon ci xeetu lislaam ñoom tamit nekkoon ñu fonkoon naafile guddi, wax ci ay wax yu bari
ku mel ne Saïd ibnu Musayyib moom day wax ne naafila guddi guddi dafa bokk ci liy waral doomu aadama yi am ci yow cofeel day tax ku la gis sopp la. ñoom li ñuy wax ni nekkuñu lu ñuy wax ci seen bakkan ni rek, waaye lu ñu tajriba la, loo xamee ne lu ñu def ba gis ko la, te gis ko ci ñu bari. bokk na ci li wër daal mooy julli guddi day tax doomu aadama yi sopp la. wax ñu nag nga di ko def ngir nit ñi sopp la, da nga koy def ngir yàlla rek. bokk na ci njëriñam lay jural mooy cofeel gu doomu aadama yi am ci yow. Xasanul Basri moom dañ ko laaj lan moo waral ñiy julli guddi ñoom ñoo gën a rafet ñëpp xar kanam, maanaam ñoom seen xar kanam day leer, ku leen xool daal day am ci ñoom yëg-yëg. mu daal di wax ne ndax ne lu waral lool mooy ñoom dañoo wéet ak yàlla sotti leen ak leeram. Saïd ibn Musayyib moom ñu njëkkoon tudd nag, moom dañuy nettali ne juróom fukki at yoo xamee ne njàpp mi mu jullee gée ci lay jullee fajar, maanaam su jullee gée daal du nelawaat ba fajar, lépp da koy naafile. ku mën noonu baax na, waaye ku mënul noonu itam nga def la nga mën rek, loo ci julli rek baax na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daawul julli guddi gépp. ku ñuy wax Thabit al-Bannaani moom day wax ne jaayante nag bakkanam ñaar fukki at yoo xamee ne da ciy naafile guddi, waaye da ciy yëg ab coono, day metti ci moom, waaye yeneen ñaar fukki at yi ci topp lépp bànneex la ci moom. loolu tamit ñuy wax ne naafile guddi ku koy doog a tàmbali moom mën naa metti ci yow lool, jafe soo yow muy metti ak a jafe, waaye su demee ba nga gën koo tàmm nag day mujj doon bànneex ci yow boo xam ne soo ko defut day am lu lay manqué. am na ci ñoom gaañu baax ñoo xamee ne su guddi jotee am na ci koo xam ne da daan làmb ab lalam, su làmbee lal bi nooy népp mu ne ko yow de lal bi ku nooy nga, waaye nag lalu àjjana de moo la gën a nooy. su ko defee daal jóg rek kàbbar di julli. am na ci ñoom gaañu baax ni koo xamee ne bi mu demee bay faatu bay sukkuraat dafa jooy, ñu laaj ko lan ngay jooy, mu daal di wax ne xiyaamul layli ci boppam naafila guddi dama cee doylut. maanaam day junj rek bànneex bi nga xam ne moo ci nekk, te loolu lu wér la. ñi xam naafila guddi di ko def xam nañ ne am na bànneex bu rëy bu ci nekk, mooy mbégteem xol moo xam ne nit ki da koy yëg ci xolam. loolu bokk ci fayu ko àddina gi rek, fay gi nga xam ne yàlla dina la ko fay ci naafila guddi ci àddina rek, bokk teg fayu alaaxira gi nag ñëwagut. kon loolu lenn rek luñ doon jukki la ci li nga xamee ne gaañu baax ni doon nañ ko wax ci wàllum naafila guddi. mu nekk loo xamee nag lu am jeexit la ci nangu ak ñaan. ku bëgg yàlla di nangu sa ak ñaan del jug ci guddi gi. loolu tajriba la loo xamee ne ñu ko wax ci ñi koy def kenn xamul nu mu toll. ñëpp dëppoo nañ ci ne yàlla da ci nangu ak ñaan waxtu woowu, ndax loolu sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wax ne waxtu loo xamee ne yàlla day wàcc ba ci asamaan si njëkk si naan kan mooy ñaan ma may la. mu bari loo xam ne histoire yoo xam ne dañ ko ci nettali, ñoo xamee ne ñoom def nañu expérience bi. bari na ñoo xamee ne feebar moo leen daloon, feebar yu metti yoo xamee ne yii day laaj alal ju bari ñuy faju, am yoo xam ne day laaj opéré, am yoo xam ne daal day laaj mbir yu compliqué. waaye dañuy nettali ne biñ jógee ci guddi gi góorgóorlu ba di ñaan seen borom ci waxtu woowu, day mujj suñ demaatee ca kër docteur suñ leen seetee dañ leen wax yéen dara jotu leen. mu nekk mbir yoo xam ne da leen di jaaxal ba dañuy mujj di ko bind ci ay téere di ko nettali. am na ci koo xam ne sax moom li ko daloon mooy problème mu rein la amoon, am lu nekk ci rein yi lu ñu war a opérer, mu am ci jaaxle. waaye nee na ba mu saxalee di naafile guddi gi di ñaan yàlla ñaan yu metti, daa dem benn yoon di tuur ndox rek am lu génn ci moom luy mel ne sunguf la doon tuur ndox, tuur ci ndox lu baree bari lu mat litre. ba mu delluwaatee kër docteur bañ ko seetee, ñoom docteur ci bopp dañoo jaaxle. nga ñoom jàppoon nañu faaw ñu opéré ko ngir li nekk ci rein yi mën a génn. nga xam ne noonu la ko yàlla musale, te moom mu wóor ko ne ko ñaan gi mu doon ñaan yàlla ci guddi gi ci xiyaamul layli gi ci la ko yàlla wuyoo. am na ñoo xam ne dañuy nettali ay jigéen ñoo xam ne
borom kër jafe na leen waaye biñ jógee ci guddi gi di xiyaamul layl di ñaan seen borom ci la ko yàlla yombal. am ñoo xam ne soxna leen jafe woon yàlla yombal leen ko, am ñoo xam ne liggéey moo leen jafe woon waaye biñ saxee ci loolu di ko ñaan suñu borom yombal leen ko. am na ñoo xam ne ay feebar yu doy waar moo leen daloon, ay cancer rek yu nekk, ndax bari na ci doomu aadama yi xam nañ ne sabab lu baax na waaye nag ñaan yàlla itam mooy sabab lu bi njëkk. te bari na ñoo xam ne bari na ci nit ñi ñoo xam ne nag gëmuñu sabab lu ñaan, jàpp nañ ne ñaan mënul yenn yi, waaye am na ci mbir yoo xamee ne ñoo xamee ne ay feebar yu garaaw moo leen daloon, xam ne day laaj opéré laaj xaalis bu bari, waaye bi ñu saxee ci xiyaamul layl di ñaan rek dañuy xëy benn bis rek mel ne dara mosu leen a jot. loolu di lu yéeme loo xamee ne ñi def expérience bi ñoo koy bind di ko nettali ngir soññ nit ñi ci ngëneel li ci nekk. naafile guddi moom yi nekk lu am ngëneel loo xamee ne li ci suñ sëriñ wax sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci téeréem loolu Masaalikul Jinaan mi ngi wax ne su fekkee nga bëgg a bokk ci gaañu baax ni na nga saxal di naafile ci waxtu njël, waxtu xiyaam maanaam ci guddi gi del xiyaamul layli. fa in turid kawnan min al axyaari fal tusbitil qiyaama fil asxaari. soo bëggee bokk ci tànneef yi kon del def li ñuy wax qiyaamul layli. wax na ba tey ne qiyaamul layli googu yi bokk na ci ay solo sum am mooy day musal nit ki ci sawara. inna qiyaamal layli lirrahmaani yunjil fata gadan min an niraani. wax na ne tamit ñaari rakkaa yoo julli ci guddi gi rek moo gën àddina ak li ci biiram. wa rakaataani yarkau l insaanu fii jawfi laylin ayuha al ixwaanu xayrun min addunya wa ma fiha maa lahu kama rawal fata kun taia. nga xam ne naafila guddi gi donte ñaar rakkaa nga def sax baax na. bokk na ci li ci sëñ bi wax mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam wax na ne su fekkoon maanaam su bañul woon sonal xeet wi, su bañul woon sonal nit ñi dina ko farataal, dina ko def mu nekk julli koo xam ne farata lañ doon ngir ngëneel gu mu am. muy wax ci Masaalikul Jinaan ne ruwiya an xayri jamii al mursalin alayhi afdalu salaamayni amin lawla al mashaqqatu alayna laftarat qiyaamahu li annahu xayru garat. bokk na li sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan di wax ngëneelu naafile guddi lim nettal ne imam Junayd ak Ibnul Qasim ginnaaw bi nga xam ne faatu nañ lu yàgg ba nekk seen bàmmeel dafa am ñu leen gént, dafa am gaa yu baax yu leen gént ci ay nelaw laaj leen seen situation nu ñu nekkee barzaq lañ fay dund. ñu leen tontu na leen ñun day jëf yu baax yi ñu daan jëf yëpp tuyaaba yi jeex na ba mu des tuyaaba yi naafile guddi yi ñu daan def daal rakkaay yi ñu saxaloon ci guddi gi xam nañ ne moom tuyaabaam ñu ngi koy jot ba tey. loolu kon di wane ngëneel lu rëy lim am. sëñ bi daal di wax ne daal di commentaire ci loolu daal di wax ne ñoom lañ nekkoon ci jëf ju baax la muy bari naafile guddi gi rek la ci tuyaaba ji des. kon nag waxuma la ñeneen ñoo xam ne ñeneen ñu dul ñoom ñi nekk ci yeneen caaxaan, ñoom jëf yu baax lañ saxaloon lam rëyee ak ñoom fañ tolloon ci yàlla ni ñu nekkee ay gaa yu baax seen jëf dagg na, seen jëf jeex na ba mu des naafile guddi ya. waxuma la nag kon ñeneen ñu bokk te ñoom ci nekk ci caaxaan. kon mu daal di wax ne wa cheikhuna al Junayd wa ibnul Qasimi radiya anhuma ilahul alami kilahuma saalahu fi nnawmi an xaalihi baadu xiyaari lxawmi fa qaala lam yabqa lana mimma dahar siwa rukayaatin adamna fi saxar ma annama hum fihi matlabul jalil fa aynama fihi siwaahu min fudul. bokk na ci ngëneelam yi mu ci wax yi ci sëñ bi wax naafile guddi li solo si mu am mooy ne day tax taxawaay bi yomal xiyaam day yomb ci yow. yomal xiyaam xam nañ ne bés bu gudd la, taxawaay bi day metti ci nit ñi, waaye koo xam ne bari nga looy taxaw fii ci guddi gi di yàggal sa taxawaay di jàng alxuraan di naafile ci guddi gi, yomal xiyaam yàlla da ko yombal ci yow ba day yomb lool. wa man yutil huna qiyaamal layli yahuna alayhi tulu yawmil hawli. bokk na lim ci wax ba tey naafile guddi googu mooy ne soo naafilee guddi ba xëy da ngay set ci bàkkaar ba mel ni la sa ndey jure woon. in tuxi laylatan bi zikri rabbika tusbix ka yawmi waladat ka ummuka. ginnaaw bi mu waxee loolu nag sëñ bi waxee loolu ci Masaalikul Jinaan di soññee ci xiyam layli naafile guddi ak wax nga ne solo si mu am fii day tudd sabab bi ko yombal, maanaam sabab li ko yombalal nit
bokk na ci li ko yombale nit li sëñ bi wax mooy nga bañ a lekk-lekk gu bari guddi gi su fekkee da ngaa reer lu ëpp nelaw yi day diis ba mën ngaa biddanti loolu doo mën a jug ci guddi gi di nafli wala su fekkee bëccëg gi itam dañ cee daj yenn coono yi sonn ci yenn coono yi itam loolu day tax doo ko man da ngay mujj nelaw mën ngaa nelaw ba biddanti waaye nag bi ci gën a yéemee ci nag moom bi ci suñ bi tudd sabab si ci ëpp doole mooy bañ a def bàkkaar ci bëccëg gi ndax xiyaamul layli naafile guddi dafa nekk sharaf jibril malaakam jibril ñëw na ci yàlla yónni woon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xiyaamul layli mooy sharaful mu'min naafile guddi mooy tedd nga ab jullit maanaam daal kii naafile guddi day mel ne ginnaaw bi ni nelawee day mel ne yow yàlla dalaa woo wéet ak yow ci biir walilahi masala ci misaal rek mooy ku mën a doon ci àdduna rek fii ci àdduna gi ñu nekk am kilifa goo xamee ne kilifa goo sopp la ko bëgg la ku cher la ci yow mu woo la wéet ak yow waxtaan jotaay bi ni mu lay safe ak ni mu lay neexee nga xam ne kii da la beral loxo ñii naafile guddi loolu lañ yàlla defal mooy ne bi nit ñi yëpp nelawee yow da ngaa wéet ak yàlla mooy yàlla da la defal audience spéciale loolu lay doon Jibril di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xiyaamul layl moom tedd maanaam teraanga la ci ab jullit léegi ni mu nekkee teraanga nag teraanga jooju nekkul ne ñëpp la ko yàlla di may ki nga xam ne day mooy yàlla ci bëccëg gi di defi bàkkaar di fen di def ay bàkkaar ci bëccëg gi kooku yàlla da maanaam teraanga jooju yàlla du ko may waaye ñi mu koy may nag mooy ñi sellal di moytu bàkkaar yi wala soo defee bàkkaar sax nga gaaw tub gu sell loolu sëñ bi wax ci masal ju naan ne defi bàkkaar ci bëccëg gi day tax doo mën a naafile guddi gi loolu tamit expérience la boo xamee ne ñii naafile guddi xam nañ ko am na ci ñoo xamee ne dañ daan naafile guddi am ci ak way am ci tawfiix am ci ndimbalu yàlla waaye dañuy seetlu ne bàkkaar bu ñu def tax na ñu yàlla xañ leen ko ñu toog ay jamono yu yàgg duñ ko man loolu sax sëñ bi mi ngi koy nettali ci Masaalikul Jinaan am na ci koo xam ne ci gaañu baax ña koo xamee ne wax na ne moom toog na juróomi weer yoo xam ne mënut naafile guddi te benn bàkkaar mu defoon moo ko waral li mu defoon mooy fekk romb koy julli di jooy mu wax ci xelam ne kii de day ngistal rek bi mu waxee loolu ci la ko yàlla nattoo nag mënatut a naafile guddi am ñoo xam ne kon foofu di wane bàkkaar ni mën a xañ nit jëf ju baax bàkkaar day dox sa digganteeg jëf ju baax nit ki jamono ji ngay nekk ci lu baax dala yomb waaye soo nekkee ci ab safaan bàkkaar day dox sa digganteeg leeri yàlla yi ak jàmm façon jàmm yàlla xeeti jàmm yàlla yi waaye sëñ bi yemul ci loolu lépp dafa wax ne bépp bàkkaar rek day tere jàmm yàlla bi jàmm yàlla bàkkaar day dox digganteem ak naafile guddi na nga dëggal samay wax kon loolu ci la sëñ bi di waxee ne ama alladi muyassirun lahu sabab fa qillatu l akli wa qillatu taab wa adamu dunubi bin nahaari wa kasratu l xaaji li geyri l baari daal di waxaat ne wa qaala cheikhuna al xakimu thawri jazaahu mawlana jazaa al xayri xurimtu an aquuma fi layaali xamsata ashhurin ala tawaali min ajli danbin waxidin fa su'ila anhu fa qaala qad raaytu rajula min arrijaali wa huwa fi lbukaa'i fa qult fi nafsi daa muraa'i kon kooku gis nit ñi naafle rek gis nit di jooy mu wax ne kii de gis ta rek ci la ko yàlla nattoo mu toog juróomi weer yoo xam ne mënta naafle guddi nga xam ne aw yiw bu bari raw na ko gaa ñu baax ni képp koo xam ne benn guddi rek maanaam am na benn guddi boo xam ne ratti nga ci naafle guddi nelaw nga wala daal am na loola gàllan ko ba julliwoo ci loolu suñ xëyee da leen daan metti ndax ngeen lu rëy bi nga xam ci naafle guddi bokk na ci loolu suñ bi wax mooy bàkkaar daal day dox sa digganteeg naafle guddi mooy fa kullu dhanbin min qiyaami leyli yamna'u abidan fa saddiq qawli naafle guddi moom yi nag am na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne matradatun li daa'i anil jasad day dàq jàngoro ci sa yaram maanaam di ko def daal day tax am wér-gu-yaram loolu nag
xam-xam wàllu science wax nañ lu nuroog moom loo xam ne day tax a am ak wér-gu-yaram. science fi mu toll xam-xam médecine day wax ne nga yeewu ci guddi gi def yenn mouvement yi lu mel ne nga jël ndox sotti sa xar kanam ak say loxo doxantu dara ci guddi gi def yenn activité doo ko tëddaat nelaw. loolu dafa am solo su rëy su mu def ci sa wér-gu-yaram ndax loolu ku koy def sax doo am ay arrêt cardiaque yu demee noonu doo ko am ndax jamono ji ngay nelaw day mujj oxygène bi ni muy duggee sa deret day mujj day néew doole day faible. léegi nag su fekkee da ngaa jug def yenn mouvement yi doxantu tuuti jël ndox laal ci say loxo yu demee noonu yooyu noonu day fa am solo ci sa wér-gu-yaram. loolu nag lu niroog xiyaamul layl la ndax xiyaamul layl loolu la da ngay jug def jàpp julli xam nga julli gi ay mouvement yooyu def la jàpp gi laal ndox la loolu dafa am solo ci sa wér-gu-yaram. kon lii ñu fi wax ni yëpp ab jukki la bu ndaw rek ci ngëneel loo xam ne naafile guddi am na ko ci jullit bi mu nekk lu jar a bàyyi xel loo xam ne ëpp na di sàgg na jar na ni ku nekk nga tàggat sa bopp donte da nga julli ñaar rakka sax baax na ba keroog ngay mën a def la yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan def te mooy fukki rakka ak ñett. yonente bi sallallahu alayhi wasallam su yewoo ba jàpp su yewoo ni mu daan njëkkee def mooy day tudd yàlla ndax tudd yàlla gi moom mooy ndax seytaane kuy tëdd li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax seytaane dalay fas ay fas bañ nga yeewu waaye soo yeewoo tudd yàlla benn fas bi fecceeku na nga jàpp ñaareel fas fecceeku na nga julli ñetteel fas fecceeku na su ko defee nga sawar nag mën a jaam yàlla. kon moom su ma saan yeewu day tudd yàlla su tuddee yàlla daal di soccu mu nekk lu am solo ci wér-gu-yaramu nit moo gën sax ay pâte dentifrice. yonent bi sallallahu alayhi wasallam socc la daan soccoo daal di jàpp julli su ni muy tàmbalee mooy day julli ñaar rakkaay woyof ñaar rakkaay yoo xam ne daal du ko yàggal day gaaw su paree nag teg ci juróom-ñetti rakka ñaar lay def ñaar sërmal ba man juróom-ñetti rakka ak ñaar yu njëkkoon def loolu du fukki rakka la su paree teg ci safa ak witr muy fukk ak ñett noonu la ko daan defee ku man fukk ak ñett yi daal moom daaw ko ëppal daaw ko yeesal donte weeru koor sax fukk ak ñett yi daaw ko weesu ku man lu ko ëpp it baax na waaye moom sallallahu alayhi wasallam daal fukk rakka ak ñett la daan naafile guddi gu jot waaye nag da daan guddal taxawaay bi ak maanaam da daan jàng lu bari ci alxuraan da daan naka noonu da daan guddal tamit rukkoo yi rukkoo yàgg di ci tudd yàlla sujjóot yàgg noonu la ko daan defee fukk rakka ak ñett yu gudd yu rafet la ko daan def. te heure bi mu ko daan def li wax nañ leen mooy heure bi ci gën mooy as-sulusul axiir min al-layli mooy xaaju ñetteel bi ci guddi gi xaaju mujj bi. loolu nag ni nga koy xamee soo bëggee xam sulusul axiir min al-layli ni nga koy calculer mooy da ngay xool fi ñu noddee timis ba fi ñu noddee fajar ñaata waxtu la. ci misaal ñu ne la juróom-ñeenti waxtu la xam nga day wuute jamono yi léeg-léeg guddi gi day gudd léeg-léeg day gàtt waaye ci misaal daal dañ ne la guddi gi juróom-ñeenti waxtu la. kon boobaa da ngay xam ne 3 heures du matin 3 heures de temps yi mujj ci guddi gi 3 heures de temps yi nga xam ne su jàllee rek ñu nodd da ngay xam ne kon loolu mooy sulusul axiir min al-layl mooy waxtu yu gën a baax ci naafile su ñu la woon guddi gi fukki waxtu ak ñaar la kon da ngay xam ne 4 heures de temps yu mujj yi ñeenti waxtu yu mujj yi yomb naa calculer noonu nga xamee ne loolu mooy sulusul axiir min al-layl mooy waxtu yu gën ci naafile su ko defee nga yeewu ko naafile ci ñaan ci yàlla. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu woowu la ko daan def ci waxtu yu mujj ci guddi gi. koo xam ne nag njottu nga ne doo mën a yeewu heure boobu fexeel daal ba naafile rek donte da ngay julli gee ba pare naafile loo man doog a nelaw ndax wóor na la yow da ngay biddanti wala wóor na la mënoo yeewu ci guddi gi xanaa kay fajar rek ngay yeewuwaat julli fajar kon boobaa li gën ci yow mooy balaa ngaa tëdd nga naafile ay su fekkee njottu nga ne nag mën ngaa yeewu nag mooy nga bàyyi ko ba ci guddi gi mujj guddi gi moo gën ci yow. kon saar wi suñ borom mi ngi ko tàmbalee yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa